salaamaaleykum ñu ngi ziarat bu baax di jox ñëpp seen wàccuwaay di ziar di nuyu tamit sunu kilifa diine yi di leen ziar di ziar itam ak di nuyu sunu kilifa aada yi waaye di ziar borom réew mi di Alaaji Jaxaar xaw ma nan fay. Jomaay Fay di ko ziar moom mi nga xamante ne moom lañ dénk sunu réew nag dénk loo xamante ne ñun ñoo ko moom. moo lekk loo xamante ne tey mënuñu ko séddoo di ko ñaanal yàlla itam ci réew mi mu nekk sunu borom defal ko ci jàmm defal ko ci tawféex ba fi mu ko bëgg a jëmee mu daal di jàll foofu ndax it ki fi nekkoon dañ na wax ne ñoom dañ na waxoon ne avant ñu leen jox réew mi ki fi nekkoon am na ay pakk yoo xamante ne mi ngi woon ci moom matal wéewul lii deful laa kon jox nañ leen ko bëgg nañ pakk yooyu daal ngeen defaral na ko ba mu mat bu ko defee itam ndaw ñi am xëy Sénégal jëm ca kanam. waaw di ziar bu baax it yéen ñi ma toogal di leen jox seen wàccuwaay di ziar suñu waa kër di ziar sama soxna di ko ziar bu baax a baax mon amour maa ngi lay ziar maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax di ziar bu baax ñi nekk ci caméra yi ak ñi ne ci son bi ñoom taa ñoom del di leen ziar bu baax a baax ñoom tamit di leen jox seen wàccuwaay Bébé Fa ñu ngi lay ziar. maa ngi lay delloo ziar di ziar Woli ñu ngi lay ziar. waaye tey sama doomu ndey dafay nekkul. dafa génn ñu koy wax Moustapha moom itam ndeysaan waaye itam di fàttali ko nekk ñu ngi ci Seneweb TV waaye itam di émission bi nga xamante ne mooy lan la réew mi di riir réew mi li muy riir loolu la ñuy waxtaanee tey nag mu am ci ay bagages yu bari yoo xamante ne muy pàcc boo xamante ne damaa ñor man te tama yàgg koo suivre mu yàgg maa neex ñu war ci waxtaan dañuy bàyyi yéen ngeen nuyoo ba noppi nuyu ñi ngeen di jàkkaar loolu après ñu soog a dugg ak ci thème boobu ak ci Bébé Fa ñu dem. Buur maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax di kontaan ci émission bi ma toggaat fii di ko présenté waat maa ngi ci kontaan bu baax di nuyu ñëpp di nuyu waa Kër Massar ak waa Tivaouane Peulh waa kontaan daal ñu doxal émission bi incha allah. moom daal dafa mel ni ñaari bërëb la dëkk kër non yaakaar naa fee da nga fay liggéeyee. fee nga dëkk waaw loolu nga waxoon kon ajaratu Wali borom kaa yi moom kaa loo ci bëgg rek mun na la koy indil ndax moom day topp ak ci actualité. aja kon Wali loo wax. borom grave. salaam comme ni ma leen koy waxee ba tax may wax ak yéen man Wali maa ngi nuyu waa Grand Yoff bu ma jógee di nuyu sama maam sama yaay sama bàjjen yi aussi tamit. maa ngi leen di nuyu bu baax. di leen wax ne nag mën naa leen torop. wallaay ba passé manqué woon ngeen. waaw loolu dëgg la di nuyu waa régie bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama papa di nuyu Awa Ndiaye maa ngi nuyu ñëpp daal ñoom del bàyyiwuma kenn caméraman yeeg maa ngi nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn. yaa ngi nuyu ñëpp waaw yaa ngi nuyu ñëpp. nag waaw après ñu teg kaay rek kon noonu lay demee mu mel ni tey ñu ngi ci site internet bi nga xamante ne moom mooy Seneweb TV liy riir ci àddina bi di riir ci jamono ji di riir nga xamante ne booy nelaw sax mooy riir tey ñu bëgg a waxtaanee li nga xamante ne moom mooy waajur yi ñun suñu ay waajur damay faral di wax ne ñun suñu waajur seeni waajur maanaam ñun charge yi ñu teg seeni waajur teguñu leen ko woon ndax bu njëkk soo xoolee kër benn kilifa moo fa daan nekk benn kilifa. moo daan joxe dépense moo daan yiir njaboot gi léegi tey loolu amatul ci biir àddina bi tey foo dem tey ki la gën a ndaw ci kër teg nañ ko charge yoo xamante ne tey su tëddee sax du nelaw loolu naka lañ ciy waxee ak waajur yi ban xam ne doom da nga koy waajal doom da nga koy dimbali doom da nga koy xelal doom da nga koy jàngal doom da nga koy teg ci condition boo xamante ne moom xelam doo ko yóbbu ci yenn yi ndax dafa am benn mag mu baax mu mos a wax ne muy sëñ Abdou Karim Mbacke ñu ngi koy ziar. borom Makarim Axla doomi sëñ Fallou mu wax ne xale yi jaar ci gaal gi xale yi mbëkk xale yi dem di rey seen bopp ci yoon pour tekki dara indiw ko dul waajur yi ndax ñoom ñu yaay gis doomu jàmbur bu am nga bëgg sa doom am par force loolu nag dafa dem ba dafa gën a bëri léegi ci réew mi koo ci wax mi ngi naan la li may daw di uti ci ko di ko jox samay waajur te ñoom seeni waajur teguñu loon loolu ana naka lañ ciy waxtaanee pour waajur yi gën noo dégg ba war a xam ne waajur doom yaa ko war a waajal ba fa loolu yow loo ciy wax yow. bu loolu moom damay kontaan pour ñu waxtaan ci parce que am na yenn jigéen ñoo xamante ni ñoo yor seen kër. parce que waajur yi ñoo leen ko teg dañuy am ay magi góor yu nekk ci biir kër gi mais lépp dañ koy bëgg a teg jigéen. ci jigéen dañ koy bëgg di teg jigéen pour jigéen googu noonu nekk ci biir kër gi di daw dépense jigéen jooju boo amul ngor di nga def leneen loo xamante du la neex su ma juumul doon nañ ci waxtaan temps yi la passé. waajur yi da ngay gis sax vacances da ngay gis vacances. xale yi dañuy sama bureau daa xale yi dañuy jógee dëkk ba ñëw fii nii di daan ci seen doole di liggéey lu ñu am dañuy daw yónnee seen yaay. lu ñu am dañuy dem yónnee seen yaay.
yaa may dégg ko am na yenn yoo xamante ne rek charge yi nga xamante dañ koy teg jigéen ñi war nañ ko tegg lu bari surtout parents yi yaay yi surtout yaay yi parce que yaakaar naa ne sa jigéen sa doom bu jigéen bu nekkee ci àdduna di commencé di jàng àdduna bu ko jàngal xaalis xoolal ko ni ñuy jaamoo yàlla mais dañuy bëgg di ko teg lépp naan ko dawal uti dawal liggéey dawal lii comme niñ ko waxee woon nag parce que da ngay gis xale bu jigéen bu nekk Dakar fii jël appartement nekk ci di daan dooleem lu am da ko yónnee waa këram te kenn waa këram duñ xool lan lay liggéey ba mën a am xaalis bu mu lay yónnee duñ xool de moom nañ yónnee rek indi sart yooyu tamit war nañ ko teggil jigéen ñi waaw loolu chaque jour damay wax ne jigéen bu tollagul ci am borom kër wala jigéen bu amagul borom kër amoo droit di ko teg naan ko yaay joxe dépense ak yaay joxe nangam ndax fii réew mi toll ak ni mu yàqoo loolu ku ko def jigéen waajur bu ko def sa doom bu jigéen lu mu defi suba yow la loolu kenn du la kenn du ko neexalee loolu loi boobu dafa war a juddu ci biir réew mi ndax itam ci loolu laay jàllee démb dama demoon Grand Yoff di nuyu suma doomi bàjjen yooyu danoon génte démb waaye dama gis benn groupe bu jigéen bu toog may laajte waay ñii ñan la ñu ne ma ñii dëkk ba leen jóge ñëw di ut liggéey xaw ma benn waay bu nekk genre agence moom moo fay toog di leen utul liggéey mu ñii suba ba ngoon dañuy toog benn bërëb mu nekk ay jigéen tey ñooñu tey fan la ñuy añee fan la ñuy reeree ñooñu tey bu guddee fan la ñuy dem tëddi ndax kii xëy ñëw toog benn place jóge dëkk ba est-ce que moom am na fu mu fanaan. gis nga buur ànd naag sama benn xarit bu góor ñu dem Liberté 6 bii mu ne moom dafa bëgg ku koy nettoyer këram muy ut jànk pour ku koy nettoyer ak dem mais xale bu jigéen bi bañ nekkee comme ça bañ nekkee ci arrêt bi di waxaale ak moom mu waxaale ak moom ba pare desul lu dul comme ça ñu dem mu ne ko bu ma ñëwee mën naa fanaan sa kër parce que man aw ma fu ma fanaan fii dama fii lal sama sër di tëdd ba bët set ama loolu tamit war na ci ba pare ki leen jël en charge day wàcc dem bàyyi leen fa su xëyaatee ñëw fekk leen fa yooyu tamit war nañ ci wax loolu dañ ci wax kon wali loolu tamit dañ lay bàyyi nga wax ci loolu kenn jëlu leen si en charge de gis nga ñooñ noonu di toog si barab yooyu noonu nga wax Grand Yoff xam man Grand Yoff laa dëkk Liberté 6 boobu ñoom dañuy ñëw toog ba ngoon genre ku bëgg liggéey day ñëw jël kenn yóbbu ko soit bu amee fu muy fanaan mu dem bu dee liggéey ñu si ëpp daal ay liggéey fanaan daal la ñuy gën a kii nii même HLM Grand Yoff aussi tamit am na Grand Yoff démb si ban côté nga demoon maa ngi woon ci côté xawma cité millionnaire xawma waaw HLM Grand Yoff tamit am na ñoom dañuy wut liggéey foofu kay dañ faa bëri nekk bëri nañ trop macha allah dañoo am jom ñu jóge dëkk ba bu leen neexoon ñu jóge dëkk ba ñëw di def naka sudul noonu mais dañuy jóge dëkk ba ñëw di daan seen doole bàyyiwuñu jaay ndox bàyyiwuñu dara ñun ñi nekk fii rek ñooy xeeb yenn liggéey mais ñoom xeebuñu ko waaye wëli may man si yow foofu laa waaw noonu dama lay ci baxal tuuti rek ci ñoom dañoo am jom dëgg la waaye est-ce que tey ndaw xale boo xamante ne tollagul ci benn âge bi tey nga bëgg koo yabale mu jóge dëkk ba pour ñëw fi nga xamante ne moom mooy fii nga ne ko dama nga liggéey te xamoo ci loxoy kan nga ko teg même bu fekkee am na koo xamante ne moo fa nekk comme genre benn agence di leen utal ay liggéey wala nit di leen woo même kooku bu nekkul sa mbokk waroo ko jox sa doom bu jigéen ndax jamono ji moo tërëri tey nit mun naa woo kooku na ko ñëwal utal ma kenn kooku dem mu jaar ci naka su dul noonu ndax tey jigéen ji nga xamante ne da nga ko jëlee fii mu jógee dëkk ba ñëw tey am na nooy waxee ak moom yóbbu xelam mais mun ngaa def ak moom lu nekk te loolu tamit maanaam dafa jaaduwul mooy su fekkee ne tey ki ut liggéey la da nga ko war a teg ci condition bu baax su fekkee amu fi ay mbokk yow nga bàyyi ko ci sa wet ba mu dëgër ba dëgër bu dëgëree ba dëgër da nga xamante ni kii mun naa suivre boppam après nga soo koy bàyyi mu mun a dem. ba pare bu loolu borom agence yi tamit dañuy fat nit ñu jël ko comme fat ko seen kër comme bëgg nañ kuñ nekkal rek dañuy nekkaale ak moom ci biir kër suñ demee ba kooku sàppi leen dañuy génn ko ñu génn kon mën a séeréer yi sax mais am na parents yoo xamante ne ñoom ñooy lii seen doom yi gis naa benn xale boo xam ne dëkk ba la jógee xale bi 10 ans ay 10 ans yooyu rek lay am mais xale bi daal man daal damaa ñëw fi may perlewee ma gis xale bi ma laajte nogee ma ne ko waaye kii kan la mu xale bi dañ ma kaa indi pour mu may perle ma ne ko xale bi daa mën dara xale boo xam ne day saw sax kooku nan la mën a toll ba mën a liggéey ñu bàyyi xalaat di ko liggéeyaloo xale bi day liggéey comme c'est pas possible. am na tamit xale jigéen yoo xamante ne xam naa leen seen parents yi ñoo joxe dépense seen kër xale bu jigéen boo xam ne amul xëy. loolu dafa metti amul gont xale bu jigéen boo xam ne amagul jëkkër nga bëgg kaa teg charge yooyu. dafa am yenn yoo xam ne rafetul daal. rafetul moom ndax tey nit moom wax dëgg yàlla li nga war a def moom mooy yow
li nga xamante ne boo ko yenoo mu metti ci yow waroo koo yen ki nga xamante ne sa nawle la te loolu moo am loolu dafa am solo mooy nit ñi ñun yéen waajur yi na ngeen fexe ba ñu xam ne lii nga am moom mooy riir ci réew mi tey lëmbi ci réew mi moom mooy ñu fexe ba loolu ngeen réglé ko mooy maanaam boo leen teg charge yoo xamante ne seen i doom surtout seen doom yu jigéen nag ndax doom sax bu dee góor la mun nga ko teel a wutal jom waaye jigéen da nga koy téye ci sa wet nga jàngal ko ndax ñu dañoo sàggane li nga xamante ne moom mooy jàngu xale yi dañu koo sàggane fexe wunoo jàngal xale yi dañ leen di teel a wutloo xaalis ba ci xale yu góor yi sax da nga ci gis xale boo xamante ne 10 ans la am xale bu ndaw di góor ñu koy mais ay mécanicien ak ay lu na leen koy yóbbu pour mu dem defi ko mais da nga koy jàngal ba pare ndax réew mi fi dina toll foo xamante ne ku jàngul perte nga jàng dafa am solo ci xale nan jàngal xale yi avant ñuy dugal ci seen xel affaire xaalis loolay waral xale bu demee ba nga xamante ne pertal nga ko lu baari ay mécanicien ak yooyu ci lay jaar di 15 man gis naa ci ay xale yu ndaw yoo xamante ne ñu ngi fii boo duggoon fii Pikine da nga leen di lokkati ay xale yu ndaw di 15 Grand Yoff googu am na ci benn partie boo xamante ne chaque jour police ñëw fa Sanzala googu ngay wax chaque jour police ñëw fa ramasse ay xale yu tuuti yoo xamante ne ci ay suufu tineel ci suufu fi ndox yi jaar fa la ñuy fanaan loolu dara gënu koo ñaaw ci àddina loolu rafetul loolu waajur yi nañ ci jug ndax yàlla moom nan fexe ba xam ne ñun li ñu war a dundee du kenn duñu ko jox ko dul suñu borom waaye buñ bëggee jël ay xale yu ndaw bëgg leen teg ci charge yoo xamante ne baaxul loolu dafa yàq réew loolu defarul réew. dëkk bi dafa métti lool parce que boo nekkee ci sa liggéey sax duñu la bàyyi nga nekk ci sa liggéey parce que temps yi ay rumeurs yu bëri mi ngi daw ci bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon. bébé Eva ba muy bébé Eva ba mu nekkee ak Mame Ndiaye Savon ba dara doonul dara la woon mais gis nañ ko mi ngi publicité Eva solution Mame Ndiaye di ko classe dem na ba Belsi Sidi Diop bi di ko classe parce que mi ngi naan jabaru Mouhamed Alla Diop bi ki mu takk temps yi xam nga ba Eva la doon génn dégg naa dund nañ 7 ans après mu dem ba foofu di ko sànni ay traag naan ko maa lay jaay diw toog nga ba sa jëkkër fekk la fi mu la war a fekk takk la taxawaaloo ba ràpp bébé Eva ay njooñam di ko tontul Mame Ndiaye li mu def ñaaw na lool ñaaw na xam nga mu naqariñu si nawle artiste moo tax mu naqariñu lu dul liggéey xamee wuñ ko mais Sénégal duñ la bàyyi nga liggéey kenn gënul manqué ba raw Mouhamed Alla Diop moom mi toog si kii di gaaruwaale naan ay ki ma takk xale bu ndaw la ak amagul 20 ans moom moo gën a manqué waaw mais non c'est que yéen tamit da ngeen di jël benn wax rek ngeen bëgg ko féetale benn nit tey Mouhamed Alla Diop am na droit mu ne ki ma takk xale bu ndaw la xale bu ndaw tollul ci côté bi xaaral ma ñëw waxul parce que ba Mame Ndiaye génnee wax la am accès pour wax waaw non xam nga tey moom même bu nee takk naa xale bu ndaw takk xale bu ndaw maanaam basé wul ci ki nga xamante ne dafa comme tey yéen ni ngeen ko xamee ko am ndaw wala ko amul ndaw maanaam nit mun naa am ndaw sax te nekkul xale bu ndaw kon maanaam takk na xale bu ndaw moom mooy kii ko yàlla booleel bu leen fàtte ni tamit ne maanaam ki la yàlla booleel rek ngay sëyal nit ki mun ngaa génn ak moom téeméeri at te teewul yàlla bu tudd seen sëy yi ñaar du ngeen sëy waaw mun nit ki mën ngeen a génn benn jour suñu borom tudd seen sëy ci ñaareelu jour bu mu takk la am na fi ba tàyyi nit génn ak jigéen semaine dem takku ko te fekk ne am na keneen ku mu doon génne lu ëpp ay at ba ñëpp naan ñaar ñii duñ bàyyante kon buñ jaawalee daanaam Mouhamed Alla Diop dafa dem takk beneen xale bu jigéen bébé Eva la doon génneel Mame Ndiaye Savon moom xelam moo toll foofu xelam moo toll ci nit bul fàtte sa nitu démb bu ko fàtte waaw mais réew mi toll foofu bébé Eva démb la woon tey soog a ñëw nit ki am nga droit dem fépp liggéey fenn fu la neex nga liggéey waaw mais am nga droit da yàgg publicité ko waaw yàgg na jaay waaw mais xam nga non dafa am benn affaire boobu ne yow sama xarit nga da yaa ngi jaay li ma soxla dama mais dafa am benn affaire boobu xam nga dañ ne lii riir ci àddina bi lii riir lan wax lii riir nag moo dem ba indi tey ki nga xamante ne bu xam nga tey Mame Ndiaye Savon xëy na moom mu ñëw di venger wu ci Eva mu nekkaloon mu ko doon defal dem mu yàgg dem defal keneen nit ku ñuul moo mel noonu tey ñun dañoo dem ba sax ñun nit ku ñuul ak moromu nit ku ñuulam te Sénégal lay wax nag du ma wax beneen réew di ndax gisuma ko fii laa dëkk waaye Sénégal ñoom ñoo tàmm yow tey jii wëli bu jékko-jékko nekk milliardaire léegi ñu commencé sikki wëli léegi ñu commencé wax fan la ko jëlee léegi ñu commencé wax da ko cagatu léegi ñu commencé wax day jaay dorog man mii boo ne yàlla tuddul léegi ci ay milliards ma commencé yor ay kër building yi ñëw xaalis bi dikk nit ñi jëm a wër léegi ñu commencé yàq sama der léegi da ngay gis benn américain boo xamante ne day yor ay milliards di ko xëpp sax di ko sànni mais sénégalais bi am fierté di kontaan ci loolu lu tax ñun mënuñoo tooñalante ñun tooñalante ñun sénégalais yi mënuñu ko loolu lan la
loolu nag dafa bëri tamit ci réew mi ginnaaw bi ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy waajur yi ñii nga duggaat ci li nga xamante ne moom mooy tey soxorte gi am loolu soxor la tey ki nga xamante ne daa dem bay wax ci mais jabaru maam Mohamed Alla Diop boobu moom na bañ a déglu kenn ku koy wax leen ndax kii yi nga xamante ne moo doon wax ci Eva lu rafet waaw parce que moo kii bi nu mu tuddati mbër mu jigéen bi nu mu tudd awa ama moom mbër mu jigéen bi loolu kon di wax loolu ñooñu dañoo yàgg ci problème jubóowuñ après Mame Ndiaye di def loolu du waree waaw mais xam nga tey boo xoolee am na way bu ma dégg Sidi Diop di ko way bi mu way Mame Ndiaye Savon ba ci tudd awa bébé Eva moomu ñun ñii di wax ak yow bi muy nekk xale di raam ci théâtre ba tey ñun ñoo nekkoon xamee woon ko loolu jom fulla ak fayda loolu lañ ko xamee ñu daan bokk ci ay plateau yu bari yu ñu daan jouer ci àll bi kon fulla gi ñu ko xamee woon ci loolu la nekk ba tey li leen koy digg rek moom mooy bu mu tontu ndax Sénégal ku bëgg loolu la def nga tontu yow ñoom danañ dem yow nga dikk tey moom na xool démb li nga xamante ne bébé fa xawma jëriñoon na ko waaye bu mu xool tey ne tey Mohamed Alla Diop takk na keneen rek da ko fee bàyyi maa la jaay diw ban takk la lan mooy diw loo xamante ne yow judduwaale woo ko loo xamante na nga ko yokk sa der loo xamante ne yaa ngi koy def li ci am ba neex te boo màggatee léegi mel ne buubu golo dafa tax kenn di ci am nga ciy neex-neexloo Mohamed Alla Diop sa soxna waxal ak moom ne ko bu mu déglu ko kenn yéen la yàlla boole. yàlla mooy takk waaw non xaaral yàlla mooy takk sëy xaaral ma ñëw yàlla mooy takk sëy ci aras bëggante woo nag ak bébé Eva donc tubaarkàlla xale bu ndaw nga xale bu tuuti nga li la magee bari na waaye yàlla moo tudd ci yow tey nga nekk jàngkat am fenn foo toll ci xolu nit ñi jigéen ñi lay gis ji la bëgg day bari waaye koo ci ñi nga xamante ne bëggoon nga leen ñëpp ñu bëgg la ngeen daan ànd te yàlla dogal na tey takkoo leen kii nga takk la yàlla tudd na moo war a nekk si soxna tey ku ko bañoon tey yàlla da la fiy jëlee te loolu mooy am ndax yàlla mooy tudd ne lii mooy am te loolu mooy am alaa kulli yàlla léegi nag waxal ak sa soxna ne ko bu mu déglu kenn koo xamante ne da ngay influencé gars yi ci loolu la nekk wax rek ak di yokk ak di sos moom ngay sëyal yow lay sëyal fexeel nga am sama tuwaay ci moom non damaa bëgg Mohamed Alla Diop waaw non dama ne xam nga tey yéen jigéen ñi chaque jour li may wax rek sama waxee ngeen ne bàyyil jigéen ñi bàyyil jigéen ñi kaa yi ngeen topp ak di ko wax ak di ko kii dafa bari